si wàllu Xudaamul Xadim c'est des structures yi nga xam ni loin sax may indi ay droit de réponse à ce qui est dit ou quelque chose de ce genre mais c'est des collaborateurs si on peut dire ainsi ay collaborateurs lañ yoo xam ni dañu nekk ci liggéey boo xam ni sëñ bi moo leen fa teg ñu féetew foofu ñu liggéey ci wàllu worma la ñuy jouer ñoom seen rôle c'est ça ñun nag yàlla dafa am lu ñu tënk muy le code de procédure pénale ak le code pénal suñuy ay action mënuñu ko inventer mënuñu ko requérir mënuñu def lu ñu neex mënuñu def leen li ñuy def mooy li nga xam ne moom la yoon santaane parfois nag ci doxalin dëkk ci worma dëkk da nga ci am ay négociation da nga ci am ay compromis yooyu def mais du ay compromis yoo xam ni da nga war a salfaañee ay yoon lu mu teg loolu mënul nekk Xudaamul Xadim mën na jàpp nit mu indi ko fii fekkee li mu ko jàppee c'est une infraction prévue par la loi là on peut comprendre mën nañ ko fiti mais si c'est pas une infraction boo xam ne bu nekkul loo xam ne yoon moo ko prévoir ñun yoon deful ñu téye nit koo foofu noonu loolu nag amaana parfois dina indi ay rëq-rëq maanaam da nga yow mi ko indi da nga sentir frustré mais li ñu war a wax li mooy il faut que ñu xam ne Xudaamul Xadim mu ngi liggéey bu mu ci ay couverture sécuritaire bu amee dina fa nekk dina dimbali sëriñ bi si yenn mais lu ñu war a xam ni wax ko mooy Xudaamul Xadim dafa war a xam ni il n'est pas investi de prérogatives de puissance publique nekkul yoon dakaa may kattan wala dooleel ko ba mu mën a fekk doomu aadama mu taxaw toog boppam mu jàpp ko il faut que les choses soient claires dañuy waxante dëgg te yàlla tax tey ci tey am na liggéey booy def danga koy def nga mën nga si dimbali police en termes d'information en termes de recherche de renseignement mais quant à ngay interpeller nit dem du ko jàppa sa bopp loolu yoon mayu la ko on est dans un contexte boo xam ni peut-être c'est un peu différent des autres pays mais yoon mayul beneen mbindeef boo xam ni yow tu n'es pas investi de pouvoir de police tu n'es pas officier de police judiciaire nekkoo police nekkoo gendarmerie nga dem di jàpp nit ba war nga war si teg ay yoo xam ni du yoon Diop bëggoon naa mu nekk fii seen coordinateur am na ay faits yoo xam ni c'est des faits condamnables nga dem nga jàpp nit di ko filmer di ko vidéo di ko tasaare ci ay réseaux sociaux loolu du worma du dëgg du yoon kon donc nit doomu aadama dañ koy suturaal dañ koy respecté munoo dégg ni nit day def lenn rek nga dem jàpp ko simmi ko vidéo ko jël ko tasaare ko ci biir ay réseaux sociaux santuñ ko kenn du diine du alxuraan du lenn loo xam ni loolu la déglaat loolu lañ dégle donc ku nekk mën nga nekk fa nga nekk jëriñ dëkk bi te doo xotti war ma jàmbur donc Xudaamul Xadim on les invite plus à la retenue parce que ce qui s'est passé au niveau de Guy Mbind c'est que duñu ñëw def checkpoint en réalité amuñu sañ-sañ boobu noonu sont pas des policiers nekkuñ ay gendarme bu checkpoint habituel boo xam ne Guy Mbind moo koy def nga ñëw foofu nga ne nit ki dafa yow nga ñëw nga teg foofu sa oto da ngay def checkpoint loolu c'est pas le rôle bugguma si woon débat bugguma si woon wax parce que je pense que ni ki ko war na régler na ko ba pare et moom xam na ay cas yu bëri daf fi am mais bañ heurter la sensibilité des gens dinañ si am ñun benn doxalin boo xam dañ ko si doxalee mais que ce soit très clair tey jii mu leer Xudaamul Xadim s'il veut travailler na def un travail de renseignement na dem dugg si kon parce que ay civil ñu dugg ñu ngi sol ay tenues parfois ça peut même créer des confusions civil du régler moromu civilam yooyu moo fi indi ay problème parce que tey da ngay gis ku jóg rek sol tenue wala def naka ci noonu y a des cas isolés yoo xam ne ay nit ñu ngi koy poser on peut le mettre sur le dos de la police mën nañu wax ni police moo ko def bu ñu ko def alors que tel n'est pas le cas donc il est temps que ñu inviter ñëpp que les gens ñu toog ñu discuter ñu waxtaan si loo xam ni moom mooy sécurité Touba. parce que il n'est pas question que ay nit ku nekk nga sol tenue fenn di xëccee sa bopp fee defal fee di wax nanga bu ka amee bu paaf amee ñu nekk nañ ko jëm yóbbu ko police non ça ne peut pas passer ainsi soo defee un travail de renseignement à l'interne tu peux collaborer avec la police nga jox ko renseignement il appartient à la police ou à la gendarmerie d'exploiter ce renseignement mais yow amoo pouvoir interpeller tu entends que ni nit ki dañ ko jiiñ góor jigéen rek nga dem peut-être vous l'avez tendu un piège ngeen dem ba jàpp ko ngeen ñëw ngeen simmi ko ba mu set di ko auditionné di ko caméra naan ko waxal yow lii laa def nangam loolu si lan la bokk loolu xaayu sutura la du si diine du si lenn loo xam ne mën nañ ko nangul nit sax tey si maam si ay adultère sax
sàmm nañ ko sàmmin goo xam ni sax duñ ko def nañ ko pour prouver ko sax def nañ ko tënk nañ ko ci ay conditions yoo xam ne lu jafe prouver la kon donc yooyu yëpp c'est pour wormal doomu aadama donc suñu demee ba nga xam ni tey bu ñu nekkee ci dëkk bu mel ni Touba yooyu noonu ça pose problème donc il faut que les gens ñu nangu ñu toog waxtaan parce que waaw parce que en fait xam nga parfois peut-être le khalife général peut-être ñun amaana du ñu yegg ci moom wax ko yenn problématique yi mais am na ci ay collaborateurs yoo xam ne bu ñu ñëwee fii nii dañu koy wax avant problème mu comment dirais-je encore loo tudd Safinatoul Aman balaa mu doon am na ay jéego yu ñu ci doon dox parce que ay nit ñëw nañ alerté bien sûr ay nit ñëw na fi parce que loolu yëpp c'est des points yi nga xam ni suñ ci jëlul garde ay milices par-ci par-là ñoom ñooy jóg boobaa ay nit ñooy ñëw parce que tamit bon tey lan moo xew ay jeunes yu football c'est vrai que ni sëñ bi da ko tere mais su fekkee ni tey y a une collaboration boo xam ne il suffit simplement que les gens prennent le véhicule de police ñu jaar fenn les gens arrêtent il suffit simplement que véhicule police mu jaar fa ñaare mais aujourd'hui dissuasion bu mu doon amatu ko parce que les gens ont démystifié peut-être Safinatoul Aman les gens attaqué nañ Safinatoul Aman et peut-être c'est pas nekkul loo xam ni waroon na am su fekkoon les gens ñu ngi doon doxalee affaire ñuy dox ni ñu ko war a doxalee mbir ñi yem si li nga xam ni ngay sàmmonte ak yelleefu doomu aadama la ville a ses réalités il faut que ñu préserver ces réalités mais boo bëggee sës nit ki si mur bi di ko bundu xataal di ko def leen les gens vont riposter que ce soit la police ou autre mu nekk police mi feneen c'est-à-dire bundu xataal doomu aadama moo du yoon ça tant que yaa ngi koy def tu permets à la population de riposter tey police moom il est investi de ce peut-être pas bundu xataal mais d'investir le terrain sur le plan des infractions etc mais yow mu nga xam ne yow doo policier doo gendarme doo leen tu n'es pas investi de pouvoir légal ni rien d'autre ngay jël ay doomu aadama jàpp leen téye leen fenn wala nga dugal leen seen oto et que tu veux que ni yow gars yooyu ñu respecté la mais c'est quasi impossible donc sur ce point dañuy inviter rek les gens à plus de retenue ñu xam ku nekk fa nga yem ak li nga moom tey boo fi indee nit su fekkee ni dafa am lu mu def loo xam ni dafa méngoo code pénal bi ak code de procédure pénale la loi s'impose dafay wax ñu def ko mais boo fi indee nit la loi ne dit pas que ni kii def dañ ko war a parce que dañuy bëgg nit nga ñëw nga toog ñu tëj ko nga gis nit dugal ko ci biir non ça ne marche pas comme ça parce que am na ñoo xam ni lu ñu def contravention la peut-être les gens ils peuvent faire payer une amende forfaitaire à titre dissuasif mais cette amende forfaitaire dont tu le fais payer est-ce que yoon la du yoon donc kon la ngay def mooy peut-être pour ne pas heurter ko mën nga ko retenir quelque temps le temps que moom mu dem après tu te relaxes ça on le fait c'est pas nekkul secret nekkul leneen mais il faut que ñu toog ñu waxtaan ku nekk mu xam